بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بذاته وجلاله وجماله وكماله، حمد الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على النبي رحمة إمام المتقين سيدنا ونبينا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، على آله أطهار وأصحابه أخيار من استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أرضى اللهم سر نبيك وسره، يا همة سيق أحضر لنا بهذا المحضر والتأتفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكيني بكي الله بكيني بايقل فيتي سنة إفو biir réew mi ak ci bitim réew mi ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara di leen di ndokkeel. tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi nag borom kër gi al imam Muntaqa Sakho, alimul jalil wa mujahidul kabir, ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura ak njabootam yépp, ay defal ko umma islaam ak fu ñi waaye man di dékloo. mbokk yi jëlu si ak ñeen nag ci seen plateau yi nga xam ne indi nañ leen ko pour waxtaanee ci koor muy yóbbalu koor. tey nag ñu ngi nar a ànd ak yéen incha allah ci waxtaanee sart yi nga xam ne dana waral koor. mbokk yi balaa loolu rek ñu fàttali leen ñu gën a góorgóorlu gën a takkatuwaat ci weeru màgg wi ak ci bés bu màgg bi bési màgg yi nga xam ne tabarakallahu ñu ngi ci di bànneexu. ñu gën a góorlu daw jëm ci yàlla ni ko yàlla waxee fa fiiru ilallah, waaye nag di gën di toroxlu ci suñ bunta borom subhaanahu wa taala, ndax jullit amut du ñaan. jafe-jafe yi bari na, nattu yi bari na, xewet yi bari na, te dara mënu koo teggi lu ñaan. kon ñu góorgóorlu di toroxlu bëree bëri ci bés yi ci suñ bunta borom subhaanahu wa taala. yàlla doon na nettali yonent Yàlla alayhi salaatu wassalaam wa laqad arsalna ila umamin min qablika aqasnaahum bi baxsaa'i wa darraa'i la'allahum yatadarrahuuna falawlaa iz jaa'ahum baxsunaa tadarrahu walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum sheytaanu maa kaanu yaamaluun. ne yónni woon naa ay nit njëkkoon la ci ay xeet, ñi nattu leen ay jafe-jafe ak i mettit ak i feebar, bëggoon rek ñu dem toroxlu ci seen bunta borom yàlla teggi leen. waaye ba nattu yooyu ñëwee seytaane continué nag di leen di taaralal seen jëf, seen xole daal di wow, yàlla mujj alagal leen. kon ku ne xam na ne jamono bii ci jafe-jafe bari na lool. kon nit ñi war nañ a delluwaat ci si bunta borom bi di toroxlu tey ñaan ndax yàlla teggi natt yi nga xam ne ñu ngi koy dégg yépp. mbokk yi, koor nag dafa am loo xam ne moo koy waral. am na juróom-benn mbir yoo xam ne dafay waral koor. bu ci njëkk nag mooy al islaamu, mooy nga nekk ab jullit. ndax diine fa yàlla mooy islaam, inna diina inda allahi islaamu. diine ca yàlla mooy islaam. man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina. yàlla ne ku jël beneen diine def ko muy sa diine bu duwut diine islaam, yàlla mu ne man duma ko nangu reconnaître ma te danga bokk ca way perte ya ëllëg yawmal qiyaamati. kon nga nekk jullit mooy tax nga mën a xoor. ku nekk tëb jullit xoor ci yow wérut. moo tax nit bu tuubee dugg ci lislaam ci fani weeru koor yi, ci weeru koor yi ci digg bi, li ko dese ci koor gi daf koo war a xoor.
li ko paasi moom du ko xoor su fekkee ci bés bi mu tuub nag ci bëccëg gi la tuub exemple li des nag ci bëccëg bi yépp dootu ko lekk dootu naan fay boobu bés nag wax neen ne sopp neen ko waaye nekk loo xam ne sax lu war la ci moom kon point bu njëkk pour nit ki mën a xoor dëgg-dëgg mooy mu nekk ab jullit ñaareeli point bi mooy al aqlu mooy mu xam xel ndax bindikat ba doon na wax ne wa kullu taklifin bi sartin aqli ma al buluqi bi damin awamrin képp koo xam ne yàlla togg na la jëf rek dëgg-dëgg dafa fekk nga am xel ku amul xel yàlla toggul la jëf moo tax kon dof xoor waru ko waaye su demee ba wér nag ba xelam dellu si ndax dafay fay wala du fay li siiw ci mazhab Malik mooy bu demee ba xelam dellu si aat dafa war a fay koor ga ñi ne kat su fekkee nag ay at yu bari la xelam demoon loola moom du ko fay imaam Shaafi ak Abu Hanifa nag ñoom dañ ne ko sax moom fay waru ko ndax hadis ba dafa wax ne rufi an qalam an salaasati yëkkati neen xalimba gi ci ñetti nit kuy nelaw feek ba nga yeewu xale feek muy mesure waaye ku dof feek muy wér kon ñu ne ñoom koor waru ko waaye li siiw ci mazhab Maalik dëgg-dëgg mooy bu fekkee ne at yi bari wut daf ko war a fay koo xamante ni nag sa xel danga koo ñàkk ci fajar gi sa koor kon wérut waaye bés boobu war nga koo fay maanaam fajar gi dafay xar rek tombeeg sa xel dem kooku moom boobu bés du ko xoor waaye war na koo fay su fekkee nag ne fajar dafa paase ba pare mu doog a ñàkk xelam kooku nag ndax dafay fay wala du fay ay wax am na ci am na ñu ne su fekkee ne journée bi yépp moom la xelam dem boobu bés moom daf ko war a fay waaye su fekkee ne ay waxtu la ci xelam dem wala genn wàllu bés bi ci la ci xelam dem dëgg-dëgg kooku moom du fay ala kulli xaali xel ànd ak sa xel dafa bokk ci sart yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a xoor bu ci topp muy ñetteel bi mooy albuluuxu mooy mesure nit ki balaa xoor di war ci moom dafay mesure kon mesure sart yi waral koor ci la bokk ak di waral nga fay ko luy loolu bu fekkee ne dangaa mesure ba pare woor jot yow wooroo na la leer ne bés yooyu moom wala weer yooyu nga wóorut danga kaa war a fay ba nga mesure rek dana koor daal di la war ci yow mesure nag benn force la boo xam ne dafay sosu ci ndaw li duñ ko mën a xam waaye am na mandarga yuñ koy xamee bu dee jigéen mooy mu gis règle mbaa mu ëmb góor bu saxee karawe naq wala mu gént wala sax ñoom ñaar ñépp ñu am 15 ans wala 16 ans li ci gën a siiw nag mooy 18 ans ñu ko ci amee rek mesure dafay daal di taxaw si ñoom koor daf leen daal di war kon mesure sarta la ci yi nga xam ne dafay waral koor waaye bokk ci yu koy yuy wéral jëf ji ndax xale dagan na ci moom mu xoor kon xale yi nañ leen di encourager di leen di digal ñuy xoor
ndax lépp loo xam ne màggat nga ci rek dañ ci màggataale ñi nekkoon ay xale doon jéemantu xoor tey ñoom rek ñooy xoor waaye ñi nga xamante ni ba nekk ay xale dañoo ñàkkoon jom bañ na doon xoor tey ñu xoor daf leen jëfe lool kon xale dagan na ci moom mu xoor imaam Shaafi yi sax dafa wax ne su ko manee rek koor ga daf koy daal di war ñeenteeli point bi nag mooy taharatu mina dammil xaydi wa nafaasi loolu ci wàllu jigéen la jigéen pour mu mën a koor dafay set si règle waaye set si mit ci dereti ku am doom xoor warut ñi nga xam ne dañoo am règle wala ñi nga xam ne dañoo am doom bay gis deret li war ci ñoom mooy dëgg-dëgg ñu dog bu demee ba set su ko defee ñu doog a fay foofu nag mbokki jigéen ñi na ngeen di ci góorgóorlu di fay koor yi waaye naan leblaantuma ak yàlla loolu du wax borom bi màgg na walis jaam bi di sànq xaqam kon li jaadu mooy su ngant dikkee bu ngant la teggee koo nga fay ndax danga ko war a fay nag ci lu gaaw a gaaw après koor gi loolu moom nekk lu war heure boo ko mënee mën nga ko def waaye boo ko gaawee tamit baax na ndax doomu aadama bakkanam bi nekkul ci loxo kon jigéen balaa mën a xoor dafay set si règle ak dereti gësin su fekkee nag jigéen gi dafa ñëw ba ci bëccëg bi mu doog a gis mbaax kooram nga yàqu na bés boobu nag daf ko war a fay loolu lu mat a bàyyi xel la su fekkee nag dafa dem ba guddi hit mu doog a set daldi sangu yéene xoor balaa fajar gi di jot boobu bés doy na ko loolu ñëpp ci dëppoo waaye nag su fekkee ne nag sangu wutoon ba fajar gi xar tam yéene na dana xoor ba tey li siiw ci mazhab bi mooy kooram nga daal dina baax donte am na ñeneen ñu wax leneen waaye li siiw ci mazhab bi mooy koor ga daal dina baax bu ci topp gannaaw mesure mooy nit ki xam wér koor warut ñi nga xam ne dañoo feebar boo xam ne docteur bu xam wax na leen na ne kii mënta xoor su fekkee ne docteur bi gis na ne yow mënoo xoor na nga bàyyi koor gi warul la na nga dog jamono boo xamee ne wér nga daldi fay googu koor su fekkee nag feebar bi feebar la boo xam ne danoo gis ne manta wér dafay takkook yow dappet kooku nag dëgg-dëgg du xoor waaye dafay leexale bés bu nit ñi dog rek mun daldi leexale kon juróomeeli point bi nga xam ne mooy waral nit xoor mooy asihatu mu am wér beneen bel iqaamatu mu sax ci dëkk bi nekkul ci tukki bu fekkee nit ki nekkul ci tukki boobaa wér na mu xoor waaye bu fekkee nekk na ci tukki it su ko neexee mu xoor su ko neexee it mu ñàkk a xoor loolu Maalik wax na ko ne insa aftara wa insa saama wa sawmu ahabu ilayna mu ne su ko neexee mu dog moom ki nekk ci tukki bu ko neexee it mu xoor waaye xoor de moom laa gën a bëgg man Maalik kon dëgg-dëgg koo xam ne nekkoo ci tukki yow moom da ngay xoor waaye ku nekk ci tukki su ko neexee mën naa daldi dog yii nag mooy yi nga xam ne mooy waral koor mooy nit ki nekk jullit am xel mesure waaye tamit wér sax ci dëkk ba nekkul ci tukki bu dee jigéen mu set ci deretu régal waaye set ci deretu gësin
juróom benn point yi mooy yi nga xam ne mooy tax koor daal di war ci nit ki mbokk yi kon su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax dana góorgóorlu haat xam ne ñu ngi ci weeru promotion war la woo xam ne yàlla mi nga xam ne mooy xafuuru mooy aji baale baaleem gi danay baale ci weer wu ne waaye nag ci weer wi ci lay turam wii di xafuuru di gën a manifesté wu kon promotion la man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbihi képp koo xam ne woor nga weeru koor taxawee guddi yi di ko naafale di ko dundal dëgg-dëgg dan lay baal sa mboole mi bàkkaar yi la jiitu foon kon ni ñu xooree ci bëccëg bi guddi gi timit buñ ci yàccaaral fegoon suñuy cër si bëccëg bi guddi gi ñu booyal ko def lu ñuy neex xool lu neex dëgg-dëgg loolu timit jaadu kon weer la moom xam ne buñ xooree bëccëg bi guddi yi neen ko dundal ci naafila ci jàngal Quraan ci ñaan ci toroxlu suñ bunta borom subhaanahu wa taala loolu mooy li nga xam ne dëgg-dëgg moo jaadu ci bés yi màgg yi tedd yi wattandiku ci nag def ci tarxiis ndax bés yoo xam ne lépp loo ci def ci lu baax yàlla daf la koy fulandi boo defee benn yàlla fulandil la ko kon nag boo ci defee tamit benn ñaawteef mën ngeen koo fulandi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax mbokk yi loolu moo nekkoon sart yi nga xam ni mooy waral koor moom lañ leen indiloon tabaarakallaahu kanaa jox leen dig dajee beneen yoon fii ci SeneInfo insha allahu taala ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njumte la ngeen baal ñu tabaarakallaahu in uridu lil islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah seen mbokk la woon seen xarit Ousmane Ndiaye alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu